xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex li ñuy amati yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñuy koy defee saa su ne rek xabaar yi la ca gën a fees ni ki démb ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré doon na janook taskatu xibaar yi bokk na ca lam ca gën a fesal moo di législatif yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal moom nag la muy sàkku ci askanu Sénégal mu di ñu jox li nga xam ne moom moo di gouvernement bi fi nekk ñu am li nga xam ne moom moo di majorité bu mat foofee ca pencum ndawi réew ma ngir ñu mën a def li nga xam ne nag moom moo di seen liggéey waaye itam daal dinay laal kooke nga xam ne moom moo di Amadou Ba ginnaaw bi nga xam ne génn na fi ci 9 septembre bi di wax ci li nga xam ne moom moo di wareef yu bees yi nga xam ne moom Amadou Ba war na ko moom Aminata Touré nag la mu ko xamal du leen lu dul bala moo wax ci li nga xam ne moom moo di wareef yu bees yi la mu war a xam ne moom moo di wareef yu yàgg yi na wax alalam joojee nga xam ne nag jamono ji mi ngi ko yor ana fan la ko daal di jëlee waaye itam ca jamono yi nga xam ne nekkoon na li nga xam ne moom moo di ministre des finances mujj ministre bi nga xam ne moo yor wàllum koppari réew mi fa muy jaar moom nag Aminata Touré daal dina koy wax na leeral xaalis boobee nga xam ne yor na ko moom fan la ko daal di jëlee ndax moom Aminata Touré mi ngi wax ba tey ne di xamle ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba ëppale wu ko li nga xam ne moom moo di xam-xam waaye itam ëppale wu ko li nga xam ne moom moo di jaar-jaar kon nag al jooje nga xam ne jamono ji moom Amadou Ba yor na ko moom Amadou Ba ñu koy woowee li nga xam ne moom moo di milliardaire ana xaalis boobee na daal di leeral fan la ko daal di jëlee na wax ci wareef yu yàgg yi bala moo wax ci wareef yu yees yi nga xam ne nag jamono ji moom moo nekk ci kanam waaye itam dañuy waxaat ci leneen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nag la ñu daal di wax ndax ki fi bàyyi ko mu di docteur Khadim Mbacké Niang nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool nekk itam jàngalekat boo xam ne ci médecine rek la daal di yem waaye itam doon jàngale foofee nga xam ne moom moo di ca université ba nga xam ne moom moo di Gaston Berger foofee ca Saint-Louis moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam ba tax na équipe bi di Buzz 221 HD di ko ñaanal yàlla sunu borom jéggal ko ay bakkaram moo ko képp koo xam ne nag moom la fa daal di fekk waaye itam may ak njabootam xoolu ko muñ ci noonu nag la ñuy jàllaat ci beneen xibaar ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ginnaaw bi am Mimi Touré amalee li nga xam ne moom moo di conférence de presse moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp niki tey ji ci 17 septembre bi bu 16h jotee dana janook ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xabaar yi